Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. A'oudzou billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi lazi bi ni'mati tatimmu ssalihat wa salatu wa salamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Mbok yi nga xamne ñoy baye xel sen sen bi di Maktoum Prod ginaaw bu ñu leen nuyo ziar leen ñu ngi amat mbekti amat contentement niko Maktoum Prod tamo di defé événement bo xew rek rawatina fi nga xamne moy Medina Tiawone moy keur Cheikh Sidi Mohamedul Mustapha si histoire nak mo delu suwat ñett fanu mam cheikh waye ñett fanu serigne mustapha ñu ngi ni ci kërëm mbok yaangi ni fa tabarakallah ñu ngi jang alquran demb def nañu guddu aju bu am solo ñu ngi wajjal xadar bala bobu rek ñu andé suñu cameraman bi dañuy jël suñu papa yi nga xamné bayé ko nañu fune ñew ci bërepp bi nga xamné ñetti fanu tuyawon la ñu xamal ñu ki waral bës bi kan moy goor gu tedd gogou ak lan lañu xam ci koku nga xamné mak ñi yag nañu andak mom muy suñu kilifa Cheikh Seydou Mohamedou Mustapha si kon ñu andé sét goor ne fay ñu bax man Magal Diop Rosbecio ma ngi dëkk région de Saint-Louis localité Rosbecio section Rosbecio tay nga baye ko Rosbecio ñew ci dekk bu tedd bi dekk bu sel bi rawati na beurep bi nga xamne moy keur Cheikh Seydou Mohamedou Mustapha si moy ñetti fan yi nga xamne mom lañ ko jaglel mu fatali la ñetti fan yu ñeukey lan nga ñu mëna wax ci ñetti fan mam cheikh ak ñetti fan yi waaw ñetti mam fan fan mam cheikh yi da fek ma xaw deugar tuti ndaysan fa tabarakallah beggon nañ lool ndax Serigne Mustapha limu defon kérok ñi ko helicopter mu timnu ñepp gis ma am cheikh kan man cheikh bi la bokkon ndaysan wa tabarakallah kon lu rafet la won lu jekkal won tamit ba bobu neexona tamit ndax ma am cheikh ken gëj nañ ko gis lu nekk ñox ci mom nekku fi nekku fi nekku mu ne na la gëndil kon bañu gëndal ñepp kontan nañ bobu dam ni fanté aussi bis bi doy melni mom rek nga dund ko demb dundal ko tay ñi jor ci sante yalla ban difference nga ci gis ak ban jangane nga ci am waaw difference bi mu ci gis moy ni dalgi xawna yam ndax bu jëk bobu tan ni ngi doon duñu gën nak mom am cheikh rek rek yi xawna bari mais bi fa tabarakallah dalna surtout big sama yaram dafa daw ndax gudda jëg ni mu tayé tay ji ni xali togi ni ak mag ni nek ci gamel bi non du no xawé yexani mo tax ñu tok fi fa tabarakallah gor gi lan nga ñu mëna wax ci gor gu tedd gogu muy serigne mohamedou mustapha si tay ji ñuy koy defal diko souhaiter joyeux anniversaire suba le 10 juin xel yeb dem ci mom muy bes bu mu gëna sawon aduna gor gu tedd gogu lan nga ñu mëna wax seen xamanté ak ak ñeen xamanté ak lan nga yan mo la gëna mark ci mom ku bax ku yew ku sel lu ñu mëna wax ci mom xeyna duñu waxat rek ndax serigne mustapha lu ñu mëna wax ci mom rek lu ñu mëna duñ koy bayyi wat mais yew gi ak sel gi ak ni mu def ba génn ndaw ñi ci biir nëlëm gi nu ñuy jamono ñu ñu ànd ak moom booba temps ñu ngi si agression culturelle bu métti ña ngay baaleeg ñu ngay def lu nekk waaye si kàttana yàlla ak si baaxam mu génn ñu si lëndëm googu indilu ba tey ji ñoo ngi lar bun tabaraka di def lu nekk man mi dem naa ba booba jamono mosuma jàng alxuraan xaw moon alxuraan dara mais si ba ma duggee si daayir bi laa mën a am alxuraan tuuti samay farat ak sama yëpp si laa ko xamee fa tabarakallah ba léegi fa ma samay doom yëpp bu ñu si biir waaw waaw te góor gi moom kenn mënu ko fay kenn mënu wax dara luy moom lu lu rek dama sell baax na yàlla na ko yàlla fayal nga xam ko démb xam ko tey li yéem ñu bëri nag amul benn changement ba léegi moom Serigne Mustapha discours démbam mooy discours teyam position démbam mooy position tey lan nga mën a jàngate ci loolu mooy que ni moom dama constant ku constant nag parce que moo tax ba nit ñi xamuñu ko Sénégal bu ñu ko xamoon nu ñu xam réer ni Cheikh Cheikh bëgg réeré kon du ñu ñàkk fi mu ne ñii Amérique bu ñu ko xamoon daal du am kon constant boobu am ba léegi moo tax nit ñi doo waa këram sax du ngo waa kër yenn këram yi du nga nangu loo tax constant dafa constant lu woon démb la mooy tey ñun asam ñun daal ñoo ngi seen di gërëm di ko ñaanal yàlla bu baax mu gëdd fan lool lool bind téeméer ak juróom fukk mu ngeesu na gis nu am na capitaine nga patron ñu tur bi ak fa bayyeeko man Magal Diop laa tudd maa ngi dugg Rosbecio région Saint-Louis région Saint-Louis ci ñetti fan yi démb def nañu guddi aljuma bu am solo ñu ngi nii di jàng kaamil xam naa dañuy bàyyi suñu yaay ji rek présenté wu mu wax ñu fan la bàyyi ko ci seen seen bi di Maktoum Prod yaay booy wax ñu fan nga bàyyi ko ak tur bi naka la asalaamaaleykum xam naa nuyu nañ leen ziar leen man maa ngi bàyyi ko ba Saint-Louis si localité bu ñu wax Rosbecio waaw section bu ñu wax ci leen tey ñuy ñu ngi fii kër gu tedd bërëb bu tedd bërëb bu ñu miin muy kër Serigne Mohamedou Mustapha si ñu war a amal ñetti fan yi ñetti fanu maam cheikh ak ñetti fan yi ñaar yëpp yàlla dong nga fekk ko ban jàngan nga ci am
xana am ci yeug yeug rek ndax yalla def nañu fekk won ñetti fenn mam cheikh mu yagg lool ñu téwé ko yalla may ñu itam ñu téwé wat ñetti fenn cheikh seydi mohammedul mustafa si ñu am ci mbékté torop ak sante yalla ndax it am nañu ko fekké won té fekké watuñ ko kon ñun ñuko fekké wat dañu sante yalla waye xana am ci mbékté ak ñaanal suñu goor gi rek ndax comme dem nañu ba mam cheikh ñuko doon defal lool mom mu defal ko ga njabot gi elbuti ko defal ko ga te ñu fekke ko dañ koy ñaanal rek yalla yok ko wéram yalla yok ko katanam limu dacc njabot gi yalla fay ko ko yalla motali yeneem yalla motali yeneem sa njabot gi way itam yalla may njabot gi ñom it seen yene ñu motale ka si mom te yalla duggal ñu ci bir karangem tay ji bu ñu la lajoon ci ki nga xamne mo waral bis bi tay suba la 19 inshallah serigne mohammedul mustafa si lan nga ñu wax ci mom ban diko mo la gëna mark ci mom ak aussi bi nga bok ci daaira ba legi lan nga yek ni mo moko def ci yow nga mën ni ko netal lañ nga laaj bu re wa ko serigne mohammedul mustafa limu def ken mënu ko répéter ci ben wër waxtuma ci ben bis waxtuma ci ben waxtu ndax umpul ken ndax ku ne gis na senegal li fi ne xeyna kep ku lu njabotam sax gis nga ay njabotam ni mu mel cheikh seydou mustapha deful dul yar yete ak jangale liñu jele ci mom bari na ndax it kenn ku ne fam la fek def na ci yow lo xamni leer na la li moko def ci yow donte sa wayju def nañ ci yow lamu def ci yow sa wayju def ko ci yow daf la motali ndax ku ne fek na la fo xamni fam la yobbu mo geuna kawé fam la jele won budé ci xam xam budé ci yar budé ci aduna ak ci lu mandi don yalla defal nañ ko ci barkem lan ngay tejje ak lan nga may ñaanal xana ñaanal ko gudd fan gu and ak wër gudd fan rek bu and ak wër lañ koy ñaanal ndax xamni suko amé limu yéne lepp dina mass katun yalla way itam yalla may njabotam ñomit yokku len katan ba ñomit li nga xamanteni mom lañu yéne ci mom ak fim len bëgg jaarale kenn bañ recc ñun ñepp yalla teunk ñu ci biiram rek ñaanal ko gudd fan ak wër rek suko amé rek lepp dina jak inshallah ci ngi kontane jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yombu ta disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jog ko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexel rek ba jot ci garabu pharmacie al maktoum même bu fekké né sa biir da fay joy lu bari di yuxu lu fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jog ko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution mi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal ak sax ci bitim rew boudé yeen ñi nek ci sénégal djokko li nak mam cheikh tidiane diop numéro bi 77 604 0771 boudé yeen ñi nek ci douane italie djokko len ak el bachir fay numéro bi di +39 338 916 0390 boudé yeen ñi nek ci douane espagne ak barcelone djokko len ak cheikh sadibo numéro téléphone bi +34 602 11 12 28 yeen ñi nekk ci maroc joko len ak cheikh tidiane sar numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa teint ba mi nes nesi kon nak gaaw len contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wir gu yaram baxna ci doomi adama jaarama pharmacie al maktoum